كتابتي كبدت البيان وصفحت مدائر كتابي كتابتي كبدت المباينات وقرائب والعبادات كتابتي كبدت الأموال وزرزحت بغيرنا الأموال كتابتي قائمة المقام خير الكبير يبلغ المقام كتابتي قائمة المقام saya ceeb ak bismillah sëñ Lo kaddu yi ci bis bu tedd bi ñoo ngi sant yàlla mi màgg mi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant borom Tuubaa lool tey ñaanal suñu bopp di ñaanal sëñ Muntaxa Mbakke yàlla na fi yàgg yàlla na wér amiin ak ñi fi denjal jamono ñëpp lépp lu mu fi naal di ngir liggéeyal ko Serigne Touba naal boobee yàlla na ko àggale ñu bokk koog moom barke borom Touba te teewee ko wërsëg bi yokku wér gi yokku barke borom Touba. waaw lan mooy seen yëg-yëg ci léegi kër gi sëñ Lo lan mooy seen yëg ci fulk bi ñuy dundal si kër soxna si ak kër gi léegi nii mu dundee léegi ci wàllu njàngum alxuraan njàngum xasida ak teewaayu mbokki taal bi ak yéen ñi nga xamante ni daan ngeen fi wéet lool waaye gis ngeen léegi ni ngeen fi wéetalikoo ban yëg-yëg nga am ci liggéey boobu sa diggante ak soxna si ma ci gis rek mooy xam ne soo maam Astou Gawane gone yi da ko borom Touba féetale ndax daf ko gàddaayoon jaayante ko ñaari bant yi ko yàlla joxoon mu naroon ko yàqalu taalibe bi mu ne ko delloo naa la ko loolee mu ko delloo ñaari gone yooyee mooy mbooloo mi day gën di yokku nag di gën di yokku rek ba dana mujj sax kër gën di ci xaj incha allah waaye looy digal gone yi looy digal ndax liggéey bii kat liggéey yu mag la bu ci ay gone tàbbee war nañu leen a dénk loolu la ñuy dénk ngir ñu jariñoo ko li ñu leen di dénk daal mooy li ñu gone mag war a dénk gone nañu wormaal mag ñi nañu yërëm gone yi te ñu yéeneente jàmm te topp nag ginnaaw mag ñi ak i teggin bu ko defee fa ñu bëgg a àgg fa mag ñi ne woon mën naa am sax yaakaar naa ñu weesu ko incha allah fekk mag ñi jërëjëf Lo kon kàddu yaa ngi ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp fii ci kër Soxna Astou Gawane di ñaan seen borom defoon tawfeex ñetteelu dimanche bi nga xamante ni moom la ñu dundal fii ci bërëb bi ci ndogu yi ak fulk bi ak xuraan yi ak maanaam bernde yi nga xamante ni moom la suñu borom dogal ñu koy séddale fii ci mbokki taalibe yi ñu ngi ñaan suñu borom defoon tawfeex ba ñu mat la ko ak jàmm ba nga xamante ni dañ ko fekkwaat ak déwén suñu jëwriñ soxna Aïssatou Gawane Thioune moom it ñu koy saare jàmbaar yëpp ñu ngi ci waañ wi ak ci kër gi di toppatoo gan yi ñoom sëñ Jili ñoom sëñ Cheikh Dia ñoom sëñ Baba Diop ñoom sëñ Fallou Mbaye ñëpp rek damay bañ a lim sëñ Habib suñu jëwriñ jiite liggéey bi ak ñëpp rek ñu ngi sant ñu sëñ Mamoun mbokki taal bi yëpp rek bu ñu sax nag comité de organisation bi ñoom sëñ Mbaye Diop ñoom sëñ Bassirou Ndiaye moom sëñ Soxna Astou Gawane ñoom sëñ Dame ñoom maanaam sëñ Baara Thioub ñi nga xam ñooy jànqal ñoom sëñ Bassirou ak sëñ Abdou Diokhané ak mbokki taal bi yëpp kon nag ñu ngi leen di wax ne liggéey baa ngi nii yàlla na suñu doom gën a def tawfeex gën koo barkeel ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh. jëriñ say kàddu ci ndogu yi say kàddu xanaa war ngaa bég de kër gi dund na ci wàllu jàngum alxuraan wàllu jàng xasida waaye seen ay bernde ak mbooloo moo xamante ni macha allah ban njëg-njëg nga am ci liggéey bi si diggante Soxna Astou Gawane. sëñ Babacar maa ngi lay ziare di la ñaanal yàlla jàmm waaye yëg nañ Soxna Astou Gawane ci biir kër gi.